الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أمرنا بصلة الأرحام والصلاة والسلام على سيد الأنام مولانا محمد الماحي الكفر والآثام وعلى آله وصحابته الكرام ومن اقتفى آثارهم إلى يوم يسعد فيه الواصل طيب المقام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الإخوة الكرام، يقول تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi dégg ci kàddu ak fu mën a nekk ci ndigalal suñu waajur suñu sëriñ Dambale Lo ci xalifatu Seyd Mouhamadul Isa radiyallahu taala anhu jaar ci ñi mu bokkal sëriñ Matlo Isa wàcc si ba ci sëriñ Modou Lo mi nga xam ne moo mag ci sëti sëriñ Mouhamadul Isa yi ci lañ yëkkatee kàddu gi ñi bëgg a yëkkati. kàddu yi di kàddu yi sant ak ñaan ak soññee yoo xam ne mi ngi bawoo ci sëriñ ba bu jëmee ko ci mboolem njabootu sëriñ Hamsatu Lo radiyallahu taala anhu wàcc si ba ci daayiratul ahfaad mooy daayira bi nga xamante ne bii ñoo organisé jotaay bi tere lañu ko ñun njabootu sëriñ Matlo Isa. kon ci ndigal suñu kilifa yooyu ci leen di yëkkatee kàddu yi mbokk yi tedd yi suñu kilifa sunu sëriñ Dambale Lo xalifatu Seyd Mouhamadul Isa nee na mi ngi yëkkati kàddu cant ak kàddu ñaan yoo xam ne mi ngi ko tibbee ci biir xolam te na mu gën a sell di ko jëmee ci mboolem njabootu sëriñ Hamsatu Lo di soññ ñi nga xamante ne bii ak di jaajëfal daayira bi nga xamante ne bii bu yàgg ba léegi ñi ngi amal jotaay yi ñu ngi leen ci soññ te di leen ci ñaanal di sa ñaan suñu borom defal leen ci li kaw seen jot ci aw yiw gannaaw jot li cant yooyu ak ñaan yooyu ak soññe yooyu ñu xam ne jëmmi ak mbokk ci boppam dafa bokk ci mbindeef yi suñu borom yi du mbindeef muy xool di ko lam di daj waaye mbir la moom yàlla ci boppam moo ko sàkk ni mu nu sàkke dafa wax ne ci xadiisul qudsi ana arrahmanu xalaqtu arrahim wa shaqaqtu laha isman min ismi fa man wasalaha wasaltu wa man qataaha qataatu mu ne man may borom yërmande ju yaatu du daj ñëpp yoo xam ne ñëpp la daj wa rahmati wasi'at kulla shay maa sàkk ak mbokk ni ma leen sàkke wàcce fi ak mbokk ni ma leen fi wàcce boo tëddikul sàkk ci sama tur wi ñuy wax ar-rahman tudde ko ko moom ak mbokk képp koo xamante ne bii jokk nga ko moom mbokk danaa la jokkal sama yërmande jokkal la ak sama ndimbal jokkal la ak sama njëggal jokkal la ak sama yiw adduna ak alaxira képp koo xamante ne bii yaa ngi dog ak mbokk ci wax mbaa ci jëf ak ci yeneen danaa la tàqale sama ndimbal tàqale la ak sama yërmande tàqale la ak sama njëggal tàqale la ak lépp lu baax adduna ak alaxira loolu suñ borom mi sàkku mbindeef sàkku mbokk moo wax loolu ci ak mbokk bu ñu déggee loolu nag wala képp koo dégg loolu da nga daal di xam ne kon ak mbokk du ak ay caaxaan ak mbokk du li ñuy këll-këllee wala nga di ko sabatal di ca doxe say coobat càkkutéeful suñ borom la waaye ndigalal suñ borom la kon képp ko dégg
wax jooju suñu borom wax ko ci ak mbokk la ca jiitu mooy da nga amal yërman mbindeef yëpp yërmande bu fekkee dégg nga turam woowu ñu wax ar-rahman li ñuy tekki faw nga yërëm mbindeef yàlla yëpp ndax yërmaane tax ar-rahman jooju wàcc da nga jokk sa mbokk da nga dimbalante ak ñoom jëflante bu rafet waaye da nga taxaw temm ci di leen liggéeyal ci lu ndëpp ak ci lu feeñ waaye doo leen xeebal seen soxla képp ko xam ne dégg nga maanaam turu sooy boorom moo wi wax ar-rahman doo leen xeebal seen soxla moo xam su mag la wala su ndaw waaye képp ku dégg dara ci tur woowu ñu wax ar-rahman da nga ànd ak say bokk jéem a bennoog ñoom jéem a dëppoog ñoom jéem a juboog ñoom jéem a takkutoo ñoom doon benn say jéem a jàppaloo ñoom ni ab tabax di jàppaloo wala ni ay birig di jàppaloo ba ab miir mën a taxaw wala ab tabax ni mu ñëwee ci biir jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne al muminu lil mumini kal bunyaan yasuddu ba'duhu ba'dan mu ne jullit ni mu war a dem ak mbokku jullitam kon mbokku dara daa ngay dugg foofu mooy ni ay birig tegaloo di jàppaloo ba ab miir taxaw nee na noonu la ab jullit war a jàppaloo ak mbokku jullitam kon jullit bi seetaan bokkam waaye du ko màpp du ko damm du ko tasaare waaye day taxaw ñu dem di ko jàppale suñu déggee njàngale lislaam taxawaay boobu la ñu war a taxaw kenn ku ne taxaw ko ci sa wetu morom mbokk yi tedd yi dafa bokk rek ci ñi nga xamante ne dana musal nit ki ci nëxi adduna jafe-jafe yi ñàkk géeg feebar yeeg yi ca des di musal nit ki ci mbugalum àllaaxira mooy jaxasoo ak say mbokk ànd ak ñoom di dund ci jàmm loolu bokk na ci li mën a musal nit ki tey ak ëllëg kon boo nekkee ci ay jafe-jafe feebar yu xamul fu mu faje ñàkk ko xamul kañ la saafara xoolaatal ba xam noo taxawee ci sa biiru mbokk gi la yàlla boole xoolaat ko ba xam jàpp naa ne boo ko xalaatee jekkalaat saw toogin mën naa am jafe-jafe yu bëri dana wàññiku kon loolu bokk na ci yi nga xamante ne bii dana sabab jàmm day sabab mucc ëllëg ak alaaxira loolu fi ma ko tuddee mooy sallallahu alayhi wa sallam wax ne akthiru min al ixwaan fa inna allaha hayyun karim yastaxyi an yuadiba abdahu bayna ixwaanihi yawma alqiyaama mu ne na ngeen fexe ba seeni xame na ngeen bëril seeni xame ci seen biir mbokk na ngeen bëril seen njëkk ci seen biir mbokk na ngeen bëril seen rafetal ci seen biir mbokk na ngeen bëril seen yiw ci seen biir mbokk na ngeen bëril seen jokk ci seen biir mbokk ndax yàlla kat ku baax la ku bari kersa la ba egg na ci sax dana rusam buggal ab jaamam boo xamante ne bii da koy settee ci biir yu mbokkam yóbbu ko di ko buggal kon bokk na ci li musal nit ki àdduna ak àllaaxira mooy taxaw ci biir ak bokkam di fa def lu rafet di ko fa wax segam yàlla nag dafay ruus kii dundal ak bokkam kon ku bëgg yàlla ruus la fexe la dundal seen bokk gannaaw bu ñu liggéey ci tënk boobu dañuy dellu ndaam bu fi jógee jaar bokk jéem faa nafaraat wala jéem faa xam nag lenn ci dund sëñ Mbad Lo Isa mi nga xamante ne bii ak njabootam la ñu tuddee jotaay bu tedd bii li ci mbokk mi toogoon ci léegi wax daanaka mën si ca wax lu ko weesu waaye dañuy wax ne sëriñ Mouhamadou Lo Isa ci askanam ci wàllu waajuram bu góor dangay wax ne moom moo tudd Mouhamadou Lo Isa foofu it ma taxaw fi tuuti bala maa jàll Mouhamadou jooju suñu Asan Lo rahmatullahi alayhi daana ci nekk li ne sëñ Mbad Lo Isa Sëriñ Tuubaa mas na ko laaj ne ko moo man Mouhamad la sa baay tuddee mu ne ko diw mu ne ko Moodu mucc sa baay mën a jublu man la ci yàlla jublu Moodu mucc sa baay mën a jublu man la ci yàlla jublu kon sëñ Mouhamad Lo Isa Sëriñ Tuubaa la ko tuddee Mouhamad Lo Isa ngay wax ibnu Dam Xujja ibnu Gaydeel ibnu Ala Demba ibnu Demba Binta ibnu Maxtaaru Daam ibnu Daam Isa ibnu Abubakrin ibnu Ndasmin ibnu Walid ibnu Saamaan mi nga xam ne wax nañu moo ci jëkk a sant loolu mooy ab ci gàttal ci wàllu baay wàllu waay juróomu jigéen day wax ne mooy Mouhamad Lo Isa ibnu Soxna Isa bintu Mor Xuja Buuba ibnu Samba Anta Ceebo ibnu Madun Penda ibnu Bataaru Daam ibnu Saba yi ila axirihi loolu ab tënk la ci askanam ci wàllu baayam ak wàllu yaay mi ngi juddoo ndaamul juróom bi ci atum 1882 ci néegub xam-xam ak tedd nga ak ngor feeñee ci ñaari waajur yu tedd
waajuram bu góor jàngalkat alxuraan la woon bu mag a mag maamam ju góor ci wàllu ndeyam mooy Mor Xuja Kumba borom xam mag la woon rawatina xam-xamu naxu mooy ki tarif al muqaddimatul kokkiya bi ngay dégg mu doon ku bari xam-xam ci ay jamonoom ku ñëpp daan daw du si ngir gàggante ko moom Mor Xuja Kumba kon da ngay wax ne kon ñu ngi ci jóoti néegu xam-xam boo xamante ne bi yëpp dañ daan daw di ko wut si ak di ko gàggante ko kan mooy sëriñ Mouhamadou Xisa sax si yàlla sëriñ Mouhamadou Xisa doonoon na jëmm ju wegu doonoon na ku farlu waaye doonoon na it ku am ak dogg ci lépp loo xamante ne bii jub na wuti ko dara mënu koo tax a tee lu ne dafa sottal loola waaye mu doonoon koo xamante ne ku amoon ak raglu la nga xam ne boo ko xamul doo ko ñemee waaye la doom mu nag ci biir ba nga xamante ne bii moo rawum xam nekkoon ci biir ay bokkam nekkin wu rafet lool boo xamante ni bu ko waxtu mayoon daa ngi ci indi ay xisas ay nett yu bëree bëri waaye la ca gën a gàtt rek mooy li ñu bëgg a wax nii gars yi di mel ci biir xàlloob ba aar ko ci wet yëpp noonu la meloon ci biir ay rakkam nga xam ne du kenn ku yëkkati kàddu gu gudd noonu di ko jëme ci ñoom wala jëf di safaan di ko jëme ci ñoom lii ñu nett nii ci moom nag ki ñu ko nettali suñu waajur moo ñu ko nettali duñ tudd waajur maanaam nettalikat yu bëri suñu asan rek moo ñu nettali li ñu wax lépp ci moom mu doonoon koo xamante ne bii ku bàyyi woon xel ñi nga xamante ne bi ñoo ko féedoon ak mag la ndax xame nañ ko ñaari mag suñu Mor Isa Diop ak Serigne Massamba Mbacké waaye ci Serigne Massamba daanaka jàpp ko woon mag ci Serigne la ko jàppe woon Serigne Massamba moom mi ci boppam jàppoon bi jàpp wu dëgër ba foofu mu nekk ko ci dëkk bu ñuy wax ndaam ñëw dafa ay yoon di ko dem ko si di sottante moom xalaat ak di waxtaan moom ci loo xamante ne bii du benn ju ñaare naka noonu moom it daana jóge ndaam di ñëw fekk Serigne Massamba fa mu nekk di ko siyaara ji ak ñëw ko si njaboot bi loolu seenu déggoo la woon ak seenu ànd ko rafet goo xamante ne bii ci lañ nekk ba xëy wàññi ginnaaw ci biir leetar yi nga xamante ne daanañ ko bindante am na leetar yu bëri yoo xamante ne bii sëñ Asan daana ko wane yoo xam ne sëñ Massamba moo ko daan bind jëme ko ci sëñ Modou Isa am ci yoo xam ne sëñ Modou Isa moo ko daan bind ko jëme sëñ Massamba waaye na sëñ Massamba daan ubbee leetar ba rek nga xam leetar yu bëri noonu la ko ubbee moo la xamal ne te dëgg ki ñuy jëmee leetar bi ku mu bokkoo la ku mu sopp la waaye ku mu naw la naka noonu leetar yi sëñ Modou Isa daan bind ko jëme ci sëñ Massamba it noonu la daan demee daana tàmbalee leetar naan ko ayyuhal axul mahbub al muridu sadiq ku ne xam ne sëñ Massamba du waxee ba kanam li muy wax lépp lu wér lay doon lu sax lay doon kon bu ne ayyuhal axul mahbub la dana ne ku mu bokkoo la waaye ab soppee la ko jàppe waaye lii ci gën a yéem ne tam li jafe lool te léegi ku jug ñu ne moom nga mooy al muridu sadiq kon sëñ Massamba ci boppam moo saxal ak doon bu mu doon taalibu Sëriñ Tuubaa xaqan ba dara desu ci loolu bokk na ci li nga xamante ne ak jokk loolu woon ak ay kàddu yoo xamante ne kàddu yu seere la yoo xam ne Sëriñ Massamba magam ci boppam def na ko ci moom loolu lépp nag li ñuy tegtale mooy nekkoon na koo xamante ne bii ku rafet lu mu daan jëflanteeg ay bokkam lañ waaye relation bi doxoon diggam ak ay mbokkam it lu dëgëroon la loolu li ko firndeel mooy amul jenn doom maanaam mboolem ñi nga xam ne ñoo bokkoon soxla Isa moom sëriñ bi suñu Modou Isa ni mu bokk soxla Isa ci li ma ci xam ñu ñett li ma ko ku ci dul Maam Mor Isa tudd na la doom ku ci dul Maam Mor Isa rek tudd na la doom moom sëriñ Massamba moom sëriñ Modou Isa sëriñ Abdou Karim Lo maanaam ab taaw mi ngi tudd yonente bi la ko tudde mooy Baye Moustapha Lo mu mag ma waaye ka ci topp di bàyyi seexum ndaam di bàyyi juru sëriñ Modou Lo nii toog kooku sëñ Massamba la ko tudde amamam doom ju daan wax Baye Abdoul Karim kooku moo Baye Amar Lo ñoo bokk way juru jigéen kooku sëñ Abdou Karim la ko tudde woon amoon na doom ju daan wax Baye Amsatou Lo kooku moom sëñ dàmbale li ñii nekk xalifa sëñ Modou Isa tey ji ñoo bokk wajuru jigéen sëñ am sax ñii nga xamante ne ak njabootam ñoo ñu teral bis bi moom la ko tudde woon am na ku ñaa dox Baye Ibra Lo Baye Ibra Lo moom moo bàyyi seen doom nga ñoo bokk wajuru jigéen sëñ Ibra Lo la ko tuddal kon ku ne xam ne ne kon kooku ku jeexoon takk la ci ay bokkam waaye noonu kooku sëñ Modou Isa defee noonu la ko sëñ Amsatou defee kon doonoon na ñoo xamante ne bii ñu bàyyi mën na si ko xiyaas dafa bokkoon nag ci aada sëriñ bi gannaaw bi mu jigee ci géej gi ku mas a jaayante gannaaw géej gi rek
gannaaw géej gi ku jaayante bi ci gën a bëri day seet kum la féete ci fere yi sëñ Modou Lo itam bi yàlla dogalee mu jaayante daf koo féete maam Thierno Ibrahima Fati moom la féete loolu foofa la doon defe tarbiya ba muy dem ca daara ja mi ngi fa ka doon jëwriñu daara ja mooy Serigne Balla Gadiaga mu def fa juróomi at ñu wàcce Serigne Balla Gadiaga moomu samp ko mu nekk jëwriñu daara ja loolu nag am na lu ci war a mën a dégg ndax ku ne xam na ne ba mu ñëw ca daara ja aw mbooloo la fa fekk ba mu fa toogee it aw mbooloo fekk na ko fa kon lu waral ñu wàcce jëwriñ bii daal koy teg ci bopp mbooloo mi loolu am na lu muy tegte la mooy ku réewul Pastef la waaye ku rëy yitte la ku réewul Pastef la waaye ku yëkkati ku jël ndax jiite daara doon jëwriñ ja loolu moom duñ ko def koo xamante ne bii amul Pastef wala yitteem kayewul loolu noonu dañ ko ciy dégg kon loolu bokk na ci ay jaar-jaaram ca foofee mu nekkoon loolu liggéeyal sëriñ bi nga xam ne nekk na dem na ba war a wàcc bis la xëy maam Thierno bind ab leetar ne ko demal yëpp ko sëriñ bi nam daan def rek ndax wax sëñ Asan wax ne ne diiru bi nekk ci daara jooju ci maam Thierno li ëpp ci leetar yi daan jugee ca maam Thierno jëm Mauritanie ci sëriñ ba sëñ bu lay sal moo ko daan yóbbu te booba dem di yombul dox tànk yi def di yenn ko fanaan di si fekk ko mar lu ne nga dugg jëfe keroog ngay egg sa sëñ Asan wax ne lu gën a bëri ci leetar yi daan dem jamono jooju jóge ci maam Thierno jëm ci sëriñ bi sëñ bu lay sal moom lañ ko daan jox mu di ko yóbbu ab leetar nag doo kenn du ko jox koo wóolu wut ab leetar def ko jox koo ku la wóorul ne mën a borom sekkere la loolu it beneen mbir ngi waat foofu kon ku wóoroon la waaye ku mën a nëbb sekkere waaye ku doyoon la ba nga xamante ne bii leetar yi daan boo ci maam Thierno ci loxoom la daan jaar di dem ci sëriñ bi loolu it ab jàngat bi nga foofu bi mu demee ba toll ci wàcc sëriñ maam Thierno xëy gis jox ko ab leetar ne ko yët ko sëriñ bi nam ko daan defe ba mu ngàbbee leetar dem ba egg jox ko sëriñ bi mu ko joxee sëriñ bi liir leetar bi ne ko ndax mos Thierno da laa wax li nekk ci leetar bi mu ne ko déedéet waxuma ci li nekk de mu ne moom dafa wax ne liñ ko doon defloo ci yow noppi na ci man maa ci des waaye man day képp ku mas a des ci sa mbir duutu yàgg man day képp ku mas a des ci sa mbir duutu yàgg daanaka tàllal loxo yi te ñoo dellu ca bokk yi sëriñ bi tàllal loxo yi mu tiflu ko loru baat ba mu woowee sëriñ Asan wax na ne bi nga xamee ne bii tàggu na sëriñ bi di dem dellu ndaam ba mu jóge woon laata muy egg lu ma téeméer laxasaay jaayante nañu moom ci yoon bi muy duggaale moom biir ndaam kon loolu bokk na ci lenn ci ay jaar-jaaram yi nga xamante ne bii teew nañ ko te man koo nettali waaye moom it mu doonoon koo xamante ne bii bokkute ñi nga xamante ne bii dañuy dem mu rooti ba ñëw rek di wax ne kaay leen ma may leen ndox moom deful loolu moom bi mu rootee ba ñëw dafa seet ñu bokk ñëpp mu ne fa ma rootee kaay leen ñu dem fa ngeen root fa ni ma fa roote loolu waral mboolem ñi nga xamante ne ñoo bokkal wajur bu jigéen sañ santuloo kenn kon dem root ba sa ndax fees dell nga ñëw ji tànqalaat loolu it ngor lay tegtale waaye bëgg sa bokk lay tegtale waaye yéene sa mbokk li nga yéene sa bopp lay tegtale te ku ne xam ne ne loolu aw doxalinam la woon li nga xamante ne bi rek buñ jógee foofu nag ci diggante ndaam ak kokke ak daara ji mu doon liggéeyee dañuy ñëwaat nag jël siwaat fii ci diggante Touba ak Ngaabu ñun ñi fi nekk lii nga xamante ni moom la maam ñu nekke woon ci jokk mbokk gi ñu seq ak di ko dundal te nam gën a rafet anal lan moo ni ci war ñoom ndax lu tool yu bari la ëpp solo ci seenu liggéey ci ñun mooy ñun lañ doon def ñu dinañ ci jéem a roy yoonu waroon ñu aw ci waaye ñi diñu nettali suñuy baaxi maam kese te jëfewun lañu jëfoon jaarul fa njaarul bu ñu jariñ dara loolu nag bu ñu jay suñu bopp nañ ko xam bu baax a baax kon ñu xam ne suñu mag ñooñu doonoon nañu mag ñoo xam ne ñu xëroon lañ ci topp ndigal suñu borom li mu santaane ci jokkute ak bokk ñoom dañ daan jokk seen bokk moo xam bokk mu jege la wala mu sori ci jëmbat ak xaritoo ci seen diggante la ci jiitu mooy xaritoo ak sa mbokk ñu bari ci ñoom seeni xarit boo ko doon wàññi ci jàmbur ñi lay ëppee loolu njuum dala dañ daan fexe ba jëmbat ak xaritoo ci seen biir ak cofeel waaye daan séddante njekk
kenn ku ne di yëkkati saw ñaq di ko jox sa morom ngir sàkkoo ko ngërëmam waaye ngir joxe ko di sellal bu baax a baax ci fel gi dox seen diggante daanañ jokk seen mbokk googu ñoom seen mag ñooñu ci kenn ku ne di sàmm sa morom gannaaw ko fàddoo su sa mbokk fàddoo nga sàmmal ko alalam sàmmal ko njabootam sàmmal ko deram waaye daaw def mukk sa mbokk fàddoo nga ne ci deram maa nga nekk ci ak njabootam di ca def loo xamante ne bii luy jaxase mbokk gara waaye daanañ dundal mbokk googu di ko jokk ci fexe ba daw lépp loo xam ne luy jur xiiroog ŋaayoo la waaye di fexe supporter ñi nga xamante ne bii ñu naqaree supporter lañ ci biir mbokk bi ñoom dañuy fexe ba di leen supporter duñ xam lu xew waaye doonoon ñoo xam ne daana dundal seen mbokk googu ci ubbi seen xarkanam yaatal seen mbir ba ku leen gis ñeme leen mën leen a dugg wax leen sa soxla daanoon dundal seen mbokk googu ci kaddu maanaam doon ñoo xam ne lépp lu ñu wax rek loolu mooy lu ñu nar waaye duñu wax mukk loo xamante ne bii daruñ ko daanoon dundal seen mbokk googu di ko jokk ci bokk aw naqar su sa mbokk nekkee ci aw naqar nga ànd ko moom su nekkee ci ak dëkk nga ànd ko moom loolu ñoom daan ko dundal seen mbokk daanan diisoo di seetante di joxante ay addiya di fas ay sëy ci diggante mbokk nit daana ci fab doomi mbokkam dem may ko beneen mbokk te baat bu ca jib loolu seen diggante bu tax la daan tegtale lay tegtale waaye ànd bu ñu àndoon boole seen lépp mu doon benn loolu rek lay mettite di tuddante ay doom ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne bii yëpp rek day dellu ci niñ daan jokk seen bopp ci anam gën a rafetal di ko dundal loolu nag misaal bi moom leer na nañ ci diggante ñaari maam yi nga xamante ne bii mooy sëñ Madoy ak sëñ Xamsatu ndax wax naa la sànq ne kenn ku nekk ci moom tudd na sa morom doom loolal li ñu tegte la mooy kon li ñuy wax ni loolu benn firnde la ci ñun nag li ñu waral su fekkente ni bëgg ñoo teg suñu tànk foofee nga xamante ne bii faral maam yi nekkoon te bañati ko wàcc dañuy fexe ba lépp loo xamante ne bii luy xajamal ak mbokk la ñu du ko moytu suñu bëggee jaar yoon yi maamu jaaroon ci dundal mbokk bi bokk na ci yi nga xamante ne bii dafay xajamal ak mbokk di ko dokk mooy umpale sa mbokk umpale li ngeen mbokk umpale li yàlla santaane ci ak mbokk ñett yooyu boo ko umpale bu yàggee sa mbokk dana xajam lool ndax mbokk boo ko umpalee mënoo koo jokk boo ko jokkutit loola li bu yàggee loola li ko ni mooy mbokk bu dog ak ñeme yàlla mooy doon fa taqwa ragal yàlla bu néew doole lool dana jural nit bi mu maanaam mbokk bu dog ndax ni mu ko juree mooy nit ku bu ragal yàlla du mën a taxaw ci santaaneem te dafa bokk ci santaane yàlla yi moo jokk ak mbokk bokk na ci yi nga xamante ne bi dafay dog ak mbokk mooy rëy maanaam nekk biir mbokk bi mën a bi jàpp ne bokkook ñoom te dañ ne léegi mën ngaa ëppale say mbokk waaye mënoo ëpp say mbokk xamal lu ne amal lu ne manal lu ne waaye boo noppee dañuy dégg waa sant loolu ci seen biir wala nga sant njaay ci seen biir ñoom kon rëy lu jafe ne da ngaa amal lenn loo tiimi say mbokk ba tax nga jàpp ne waroo bokk ak ñoom toog waroo leen a sottante ay xalaat waroo leen a weccu ay kàddu loolu laa ne la bokk na ci li nga xam day xajamal ak mbokk suñu bëggee na dundal li maa ngi nekkoon faw loolu ñu jële ko suñu biir banque biti gëj gu yàgg gëj ci sa mbokk lool ba jaaratu loolu bokk na li xajamal ak mbokk waaye sa mbokk namm la lool ba namm la toog ba yàgg mu ñëw di la seet mu ñëw nga di ko yedd yaraanga yu tàng jir ko ba xat loolu bokk na ci li nga xamante ni bi day doog ak mbokk ndax soo ko yedd yaraanga yu métti yooyu day wax ne man de maa ko def sax man mi ñëw di la seet waaye su ma la fi ñëwtu ba nga dema yedd mbokk nga tàmbalee xajal tàmbalee dog kon sa mbokk boo ko gëjee gis bu ñëwee sant ko gërëm ko te kañ ko ndax boo liggéey mu sawaree ñëw waaye bu nekk bukku di ko dóor yaraanga yoo xam bu fa jógee du fi bëgg a jaar waaye sa mbokk ñëw fi yow ngay toggoo ci ñëw bi mu fi ñëw loo xam ne leer na ko yow nii mënoo ko loolu yi bokk na ci nga xamante ne ëllëg dana tax ne man de diw man ruf naa faa dem ndax boo fa demee daal dana def ba def lu mënul su ma demee na ba koy sonal loolu su dëkkul dafay gëj su fa gëjee gëj bu dëkkul mbokk tàmbalee xajam yittewoo adduna lool nga xam ne tëloo lekk tëloo naan tëloo nelaw tëloo noppal bu mu baax ko tëloo koo sol ba sa mbokk mën naa ñëw ci kër gi nga dugg ci kër gi doo yëgee mi ngi fi rek génnaat loolu bokk na ci li nga xamante ne bii mën naa sabab mbokk bu xajam waaye fase yu të dakk yi ci biir mbokk bi sëy yi ñuy fas ci biir mbokk bi wala nga ji ko muy tasaat te kenn du jub lijjanti ko kenn du taxaw wax loolu bokk na li nga xamante ne bii day jur mbokk bu xajam ba tax léegi dañuy wax ne léegi sëy mbokk moom li ko yàq moom mooy bu tasee rek mbokk mën na faa dox yàq déedéet bu fa doxee yàq rek dañu leen yàq
fañ jaaroon ba fas ko bu tasee mën nañ faa jaaroon ba fasaat kon bu ñu déggee daal di téye seen loolu daal di léegi sëy mbokkam li ko yàqu mooy su sëy ba tasee rek mbokk mën na faa doxe yàqu buñ defee lu ñu alxuraan wax du fa doxe yàqu buñ defee lu ñu alxuraan wax mbokk gi du fa doxe yàqu kon sëy yi tase ci biir mbokk yi loolu mën naa jur mbokk gu yàqu waaye tayeel boobu nga xam ne loo nar a def rek ci sa mbokk ne naa bàyyi ba ëllëg wala naa bàyyi ba ci kanam loolu bokk na ci li nga xamante ne bii dafay xajal ak mbokk waaye di xewle ay xew lu mën a doon te doo ko yëgal say mbokk loolu bokk na ci li nga xamante ne bii dafay xajamal ak mbokk kon daal ci fi ñuy daanal suñu kàddu mooy ñoo ngi yëkkatiwaat ay capital ak ñaan di ko jëmale ci mboolem njabootu sëñ Hamza bi waaye di ko jagleel ñi nga xamante ne bii ñooy daayiratu ahfaad mooy daayiratu sët yi ak sëtaat yi yàlla na leen suñu borom defal lu kawe seen jortu ci taxawaay yi nga xamante ne taxaw nañ ko ak teraanga lu rëy yi nga xamante ne bii teral nañu ko ñu njabootu Cheikh Mouhamed Issa اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا حولنا ولا بيننا سقيا ولا مطرودا ولا محروما سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وتب بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصلي على النبي وسلم وقل به حاجة كل مسلمين السلام عليكم ورحمة الله على من بالغيب يبدي ما تجي من نبوة صورتي